الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد luñ fi nekkal mu wax amiin ne sànq wax na ko fi ne lu def li du moom moo ko def du moom mii moo ko def ne si ndigalu suñu borom la ne ne gis na ko si biir kër gi mu wax kàddu boo xam ne musu koo dégg lu dul si sa làmmiñ bi yow Serif ne moom jaamu yàlla la ne aljanna néegu yàlla la bu fekkee yàlla yóbbu na ko mu may ko aljanna mu ne moom mii Ceerno Seydou dina ko yóbbaale mu ne ko déet yàlla ne ko déet mu ne man daal jéggal naa Ceerno Seydou mu ne jéggal naa la sa aljanna day wax loolu yàlla est-ce que ne moom buy dem aljanna bu day yóbbaale Ceerno Seydou Sow nee na bu yàlla ne Ceerno Seydou Sow moom du dugg aljanna nee na moom mi Serif jéggal na yàlla aljanam allahu akbar ne loolu daal cofeel moo koy def de ne wane na ko depuis fii nde président noddiɓe ne président bu mu leen woowee kamɓe sirfaɓe ñoom Serif yi capannayyi e goho Serif ne ñeen fukki Serif ak benn min yaadino toon ne moom moo àndoon ak ñoom nde noddi ɗum Marena bu mu woowee fi Cheikh Marena o wi yo on ar mu neen Cheikh Marena na ñëw arde président daayira o mu àndaale ak président daayira bi wata ɓe woppam gano ne buñ ko fi bàyyi de soɓe woppi kam gasi ɓe yahani buñ ko fi bàyyee moom Ceerno Seydou même bu ñu ñëwul sax kala ko jaggumi yomi ar lépp lu Ceerno Seydou jàpp na bàyyi mu ñëw ko ni min mbaɗi ne nii la ñu defante wi ɓesgu ma Serif noddi kam de ne mu ne sa Serif woona ma de wayni ɓesgu am mu daal di tàggu njaboot bi min yeehi ñu dem ko minen e président jooɗi ne ñoom ak président ñoo toogandoo aɗa andi kay ɗum kam ne loolu kay xam nga ni o holli ko haali ko ko gonga ne wane na lu mu waxoon buy dugg aljanna bu Ceerno Seydou dugul moom suur na aljanna loolu wane na ko ndaxte jëf na ko ɗum ɗo so yonani neɗɗo ne lii nag bu doyul nit ala ko yettam amul lu koy war doy reldami comci ne da koy yónnee ay yére o addanami comci mu ngi koy indil ay yére kaala wonɗo e dande makko ne kaala bi nga xam ne moom la def si baatam o ittimo ɗo mu jëlee ko fii hoymo e dande mu teg ko si kaw Ceerno baatu Ceerno Seydou ko gilli ne loolu cofeel la ramani ne daaw mi ala ɗo ne newu fi kono ko comcol jinnaɗo waaye yére waajur bi o neldi kam ɗo moom la ko fi yónnee ɗo tawto ɓengol ne fii la ko fekk so ɗum yenanimi ne loolu bu ko doyul ala ko yettam ne amul lu koy doy mi ala no ko bawmi ne moom nag amul lu mu man kono Allah ala ko ronki waaye yàlla ñàkkul dara ala ko andumi xamul dara kay kono Allah kam ala ko anda waaye yàlla moom amul lu mu xamul ala ko bawmi yebdemo ne amul lum la mun a fayee Allah kam ne jogui ko jaɓam waaye yàlla am na lum lay fayee kanko andi ko yiɗi yow yaa xam li nga bëgg kono ko Allah andi ko ɓuuri makko waaye yàlla moo xam lu gën si yow yalla waɗanmo ɗum yàlla na la ko yàlla defal ne defal ko mboolem jullit Allah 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 ndeysaan macha allah jar na jooy nit jooy ñaari façon di nga am mbégte nga jooy nga am tamit naqar nga jooy lii jooy mbégte la jar naa jooy Serif yàlla na yàlla yàggal suñu kanam yokku la wér ak wér la di feddale kóllëre di leen di nuyu ci turu Cheikh Neexama
Cheikh Abdoul Aziz suñu Cheikh Saliou Guèye suñu Cheikh Saliou nee na kontaan na bu baax a baax bu ngeen ko teralee alxuraan teralee ngeen ko ci li mu moom teral ngeen ko ci li mu xam ndaxte alxuraan ci kër maamam la ji alxuraan ci kër maamam la wàcc te nag tubaab nee na on ne peut pas aimer une chose et son contraire du ma lekk mbët waaye yàpp ndox biñ ko toggee dinaa ko naan loolu mënul ne de maa ngi ci diine bi waaye bugguma yeneen bi sa diine bi def gis naa diine bu bees nag Sénégal boo waxee ñu ne la yàlla nee na yàlla nee na nangam am na ñu topp ñu leen topp ñu ne kii li muy wax dafa leer parce que li yàlla wax la wax li yàlla wax loolu boo gisee nga koy wax bu la ko wax la bu la ko wax la dégg naa ñu ne jigéen sax bu gisee baax mun naa julli parce que gis ñu benn aaya ci alxuraan bu ko tere xam nga ñii ay seytaane lañu ngi réeral nit ñi te kii di gas kii di suul bu intervention ñëwul poussière mooy fay kilifa yi nañu wax ndaxte loolu mooy suñu mission ñu ngi yàq diine bi de yonent bi nag waxoon na ko mu ne jamono dina ñëw diine bi dina dem ba ci 23 benn bi rek moo baax 22 yëpp baaxul mu demaat ba jamono ñëw mu ne diine bi dina dem ba 92 72 benn bi rek moo ciy baax ku yëkkati sa tànk xamal foo ko teg ku yëkkati sa tànk xamal foo ko teg de dañ lay réeral yàq la sànq la de démb moom mii wax na ko kër ga mu ne ñaata nit ñoo dund ba 30 secondes yi des ñu weddi yàlla Imam Ghazali nee na ñu bëri ñu ngi leen di ziar ci seen xamul yi te ñooñu ñu ngi safar jàng yàlla kenn moomu ko te yàlla kenn du ko dicté fa'aalun limaa yuriid lu ko neex lay def boo buggee mu defal la lu la neex nag toppal ci ki mu neex kooku mooy Rasulullah lii yëpp lu ko waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ganu Tamba dëkk ak nit nag dina indi lu bari ñàkkul sax dëkk leen ak ay sëriñ waaye kii bu ñëwee buñ ko teralee am nañ ñu rëy Yonent bi nee na man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir fal yukrim dafa am benn waay démb ci xutba bi maa ngi koy expliqué benn waay boo xam ne dafa iñaan topp xarit bi rek kooku Cheikh bu ko ñaanalee du nangu sama bu ko ñaanalee du nangu yéen si sax bu ko ñaanalee du nangu parce que am na ñu yàqu boo xam ne daanu nag kenn mënatu leen a yëkkati nañu tere loolu julli te loolu dafa bari iñaan soxor di tooñ ay nit ku la jox ci naan nga wax ci moom kan moo la mën a ñaanal ba mu nangu waxu yàlla jiitu na waxu yàlla bi jiitu na tey adduna bi ñëpp bëgg nañu réussir koo gis bëgg na alal koo gis bëgg na oto bu baax waaye boo bëgg yooyu da ngay def li la yàlla digal xam nga tubaab bi lu tax ñu réussir tubaab du tooñ tubaab boo ko rombee du tooñ parce que démb rek maa ngi gis ci internet bi waa ji ñëw jël kalpe sàcc kalpe waa ji dugal ci xaalis ñëw daaneel ko mu ne sëñ bi sa kalpe daanu na de tubaab bi for kalpe bi xool xaalis bi mu ñëw mu ne ko noonu lii gis ma kalpe ma ne kii bi Sénégal ah mu for kalpe bi mu xool xaalis mu ne ñu xaalis ma def ko ci sama kalpe te nii du ay jullit te lii leen yonent bi jàngal lu tax ñun ñu pratiqué loolu lu tax ñu pratiqué loolu léegi nag ñu dëkkee tool doo waxal benn bu baax koo gis mu yore wéro nga iñaane ko bu ëllëgee yàlla may ko moto sa xol dagg nga ne kii de moto la yor ni yàlla may ko oto léegi nag nga taxaw booy
iñaan rek yàlla jox ko àddina loolu mënoo ci dara bu la reyee yóbbu la safar waa ji mooy yooyu di këf picc yi nu mu tudd ceeb waa ji ceeb bi daal di këf picc bi di dem picc bi rëcc ko daal ci kër benn waay waa ji foofu tuut bu ndaw ku ko moom kenn xamul ku ko moom mu toppatoo tuut bi nekk sax bu rëy xarit bi ndekete xaalis la xarit bi bu iñaan la xarit bi iñaane na ko seq boobu léeg-léeg mu ne ko seq bi wóorul de day delloo sa kër ci ginnaaw de seq jàmbur la de seq suuf seq bi waa ji bi dem tuuti kër gi gis benn paa ci jàkka mu dem léegi seq bi toggal ko ci ñoom dox paa xam na ko lu tax nga def mu ne ko danga te yeneen bi jàngal nañu gan nañ ko teral yeneen bi nee na sax gan boo ko teralee te nga xam ko mu ngi mel ni man yeneen bi nga teral mu ne gan nga teral ko te xamoo ko mu ngi mel ni yàlla nga teral te yow xamuma waa ji ne ko xamu na ko waaw waaw lii la ñu jàng de man akrama dayfan wa huwa ya'lamu ka annama akrama wa man akramahu wa huwa la ya'lamu ka annama akrama Allah yàlla ne ko dégg naa li nga wax teraloo gan bi man nga teral bu ñibbi waa ji ñibbi ndekete waa ji kilifa bu rëy la borom njaboot bu rëy la borom tur la mais ku tukki rek tumara waa ji wax ko njaboot bi indi xar bu rëy ñoo muy waa ji jox ko xar bi ne ko fas nañ kóllëre ak yow ngir teraanga bi nga defal suñu waay xar boobu baa ngi foofu benn sirif jóge fu sori ñëw waa ji dégg ne sirif yi day yàpp la ñu bëgg a njar la ñu bëgg a mu ne sirif bi def na ni ñaari fan pour ñu jël xar bi ne ko sirif am sirif bi ne ko nga ne mu ne ko ajju sirif bi ne ko wallaahi ngir jënd parce que ku jëkkoon mu ne sirif yi yaa bëgg jël naa pour ñëw sama part jox ko sirif bi sirif bi tamit jël na pour ñëw sama part jox ko ñaanam bi mooy moo doon xaas sëriñ Seex na ma ay dara ñaanam bi mooy moo doon xaas ku weddi sant ko xaas nga xam ne Yàlla jox na xaas sëriñ Seex na ma ay dara ولم يكن لنا ركوع وسجود bi nga xam ne moo tax yàlla bind jaam ñëpp mbindeef yëpp Seydina Muhammad moo tax yàlla bind leen kooku ngeen am tey jii fii ci Tambacounda te que ñoom imaamu Saafi nee na ahlu bayti rasulillah laysa lahum hasanatun wala lahum sayiatun hasan ñoo tax ñu am jàmm ñoo tax ñu ne ci jàmm ñoo tax ñuy fekke jàmm ñoo tax suñu dund neex te pour wan seen maam Seydina moom ak kenn ñu sàkk kon teew na ne ñëpp joxe seen i nopp te ngeen wàññi wax ji yéen waa côté bii wàññi leen seen wax ngeen déglu li ngeen xam ne sëriñ bi moom la war a wax bu ko defee boo ko dégloo mu nekk njëriñ ci yéen ñu koy jëfee ba déwén mu mën ñoo dimbali suñu diine kon duñ def jox ko kàddu gi sëriñ bismillah sëriñ bi ñu doon ci turu yàlla màgg bi yërëm mi def ci àdduna te yërëm ko soob ci àllaaxira di julli ci sangub sang yi muy kii nga xam ne moo gën a tedd ci yonent yi ak ki ñoom ak i saabaam ak ñi nga xam ne yàlla laabal na leen ak képp koo xam ne kat topp nga leen fii ba yawmu diin mooy yawmul qiyaamat balaa may nuyoo dafa am loo xam ne kat dama ko dégg léegi ci jotaay bi imaam yi jooytu ko borom xam-xam yi jooytu ko ma am kat kàddu yu ma ci bëgg a sànni
bi amal bii kat nee na woon. imaam yi wax nañ ko. ci wàllu daara yi. ci wàllu bu jëm ci daara yi. ak yalwaan bi. ak yalwaan mi. ma bëgg a xam. man nag ma bëgg a xam. ndax dañu tere yalwaan. ndax dañoo tere yalwaan. wala dañu tere kii sàkke. wala dañoo tere ki nga xam ne day sara. ñun ay jullit lañu. ñun kat ay jullit lañu. ay doomu jullit lañu. ay doomu jullit te dem lañu. du ñu nangu mukk. masa nangu. suñu diine. suñu diine. ku ko yàq. ku ko yàq. wala ku ci wàññi ay pàcc. wala koo xam ne da ciy wàññi ay pàcc. parce que l'islam. ndax dëkkat l'islam. li ci ñëw yëpp xam nañu. li ñëw ci l'islam yëpp xam nañ ko. te bu ñu xoolee. te bu ñu xoolee. li ëpp doole. li ëpp doole. ci jaamu yàlla. ci jaamu yàlla. muy génne alal di ko jox yàlla. mooy génne sa alal di ko joxe te yàlla tax nga di ko joxe. maa ngi nekk jàng na ko mu jàng xam na. imaam mii kat bi muy jàng xam nga bi léegi jàng na. bismillahi rahmani rahim alif lam mim dalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqina alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. lim la bëgg a wax daal mooy yow mi nga xam ne jullit nga gëm nga yàlla topp nga yàlla boo defee loolu yëpp ba pare li nga xam ne yàlla jox na la ko ci sa wërsëg nga di ko joxe te yàlla tax. kon yàlla nañu. yàlla dafa wax ne. wa mimma razaqnahum ci ma ne wërsëg la man yàlla yunfiqun dañ ciy joxe. li nga xam ne kat man wërsëgee naa la ko man yàlla tey ci joxe. dañ ciy leele. tey ci leele. dañ ciy sarxe. dañu ci sarxe. ci génne asaka. dañu ci génne asaka. loolu ci sunu jaamu yàlla la bokk. loolu dafa bokk ci suñu jaamu yàlla. waaye. waaye. dëkk bu amul yalwaankat. dëkk boo xam ne amul yalwaankat. man de yàlla bokk yàlla dëkkuloo. man Serigne Cheikh naa ma xalifa Sénégal xaadire yàlla bu ma yàlla dëkkuloo ci dëkk boobu. parce que infaqu fi sabilillah. ndaxte kat di leele te yàlla tax. yàlla dafa ne. yàlla dafa ne. wa aati dal qurbi haqqahu wal miskini wa ibni sabil. ñi nga xam ne ñooy miskin yi ak doxandeem yi ak say mbokk dee leen jox di leen leer ci li nga xam ne man jox naa la ko man yàlla. mooy alal bu la wërsëgale moom yàlla. mooy alal bi la yàlla wërsëgale ñii mu ne li man lii dee leen ciy jox ndax loolu àq la. li imaam yi wax dëgg naa ko. lii imaam yi wax dëgg naa ko. li bëri balaa yi ci biir Sénégal. li nga xam ne moo bëri ay balaa ci Sénégal. ak ci àdduna bi yëpp. ak ci àdduna bi yëpp. mooy ñàkk sax. mooy ñàkk a saraxe rek moo ko waral. suñu maam yi. suñu maam yi. suñu baay yi. suñu baay yi. dañ daan ñëw kër. dañu daan ñëw ci kër. ñu wekk saako ci diggu puutu néeg. fekk ñu jëloon saako ci digg puju néeg bi ñu wekk ko moom. wala ci mbaar bi nga xam ne ci la ñuy toog. wala ci mbaar bi nga xam ne fa la ñuy toog ñu wekk ko. wala kër gi bu amee taatu garab ñu wekk ci ab saako. wala kër gi bu amee taatu garab ñu wekk foofu saako. wala kër bu jigéen gi. borom kër gu jigéen gi. heure bu xëyee. heure bu xëyee. jël potu liibar. jël potu liibar. def ci ceeb. def ci ceeb. ñoo sotti ci saako. ñoo sotti ci saako bi. parce que Rasulullah alayhi salaatu wa salaam. ndax kat Rasulullah alayhi salaatu wa salaam. ma ne sadaqatu tarfa'u balaa wa tasbihu al-umur. sarax day dàq balaa di yokk gudd fan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sarax dafay dàq balaa te dafay yokk gudd fan. saxaaba yi laaj Rasulillah. saxaaba yi ñëw laaj Rasulullah. wa maa hiya sadaqatu la mooy sarax. ñu ne ko kat yaa Rasulullah lan mooy sarax. mu ne sadaqatu shay'un ajib sadaqatu shay'un ajib sadaqatu shay'un ajib. mu wax ne sarax daal mbir mu yéeme la sarax mbir mu yéeme la sarax mbir mu yéeme la. moo tax Rasulillah mu ni. moo tax Rasulullah mu ne. xaamilu sadaqati lay sab yow boo jëlee sarax def ko si poos yónnee yéene boo génnee joxe ko fii ak yaa ngi ko kii yàlla dara du la dal. dégg ngeen wax bi. melax du dal sa kaw. korte du dal sa kaw. benn balaa du dal sa kaw fii ak yaa ngi yor sarax sa biir poos. dégg ngeen wax ji soo jëlee sarax yéene ci sarax bi nga jël ko denc ko ci sa poos benn balaa du wàcc ci sa kaw. fii ak yaa ngi yor sarax. fekk yaa ngi yore sarax boobu balaa du mas a wàcc ci sa kaw. kon ñun jullit lañu war a jur jullit. ndax ñun ay jullit lañu wala nekkuñu ay jullit. bu ñu nekkee ay jullit. bu fekkee ne nekk nañu ay jullit. alquran bi ñu ko yàlla wàccee. alquran bi ñu ko yàlla wàccee. dañ koy gëm yëpp jëfe ko yëpp. dañuy gëm lépp alquran jëfe lépp. parce que bu dul loolu. ndaxte kat bu fekkee du lool. li yàlla sànke banu Israaïla. li yàlla sàkke woon banu Israaïl. yàlla daf ñu koy sànk. yàlla daf ñu koy sànke de. mooy lan. mooy lan. yu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa yakfuruuna bi ba'd. ñun daal leen ci téere bi gëm nañ ko. waaye li ci des daal gëmuñu ko. bani Israaïl loolu la yàlla sànk. banu Israaïl sànq gi leen yàlla sànq ci loolu la leen ko sànkee. kon ñun bu ñu nekkee ay jullit. kon ñun suñu nekkee ay jullit. yàlla mu leen infiqu mimmaa razaqnaakum sirran wa alaaniyatan li leen wërsëgal joxe leen ci sirran ci lu feeñ wa alaaniyatan lu feeñul. yàlla ne kat lii ma leen wërsëgalee
joxe leen ci leele leen ci li ngeen xam ne dañ koy def mu feeñ ak li ngeen xam ne dañ koy def mu nëbbutu. kon ñun waruñu may mbindeef mu doon. waruñoo may benn mbindeef ak bu mën a doon nag. ñuy discuter sax ci loolu. ñuy nekk foofu naan dañuy werante ci ay danañ saraxee dañ koo war a bàyyi. déedéet waruñ ko sax may. loolu waruñu ko may. parce que buñ ko mayee nit ki. ndax kat loolu suñ ko mayee nit ki. ak ku mu doon. ak képp ku mu mënti doon. li ñu yàlla wax bàyyi nañ ko topp li nga nit ko wala ragal nañ nit ko. kon kat bu boobaa li nga xam ne yàlla sant nañu ko. dañ ko jël teg ko fa ne topp nit kee te kenn warul te topp na kiñ bind bàyyi ki bind. kon diine bi. kon diine bi. bu ñu dem ba yàgg ñu wàññi benn pàcc. bu ñu dem ba yàgg ñu wàññi benn pàcc. kitaabu anzalahu Allah mi ngeen dégg yàlla moo wàcc lu ci moom. yàlla wàcce téere alquran bi te ba mu koy wàccee ca moom la jógee. bu jékki-jékki ñu bàyyi leen ni leen ñu bàyyi ko. bu jékkee-jékki ñu daal ne nañ bàyyi leen ni. bu yàggee ñu bàyyi leen ni leen ñu bàyyi ko. bu yàggee ñu bàyyi loo ñu leneen ñu bàyyi wàll leen. ñu doon leen woor fanweer fan fukki fan la mañ leen woor. boobaa nag xam nga fu ñu jëm moom ñu ne léegi weer bi sax nag fan yi ngeen koy woor daa bari nañ ko wàññi def ko fukk ak juróom. bu yàggee ñu bu ne ba seen ñu nag bu bàyyi woor ñu bàyyi nga woor. bu yàggee nag ñu daal ne ah kon kan leen sax mën ngeen a bañ a woor dooleeti woorati kenn. bu yàggee ñun juróom waxtu ko bëri. bu yàggee ñu wax kat juróomi waxtu yi ngeen di julli dafa bari. dee leen julli suba ngoon rek bàyyi ci des na. bu yàggee nag diine bi daal di jeex. lii moom mooy li xam moom mooy am ci diine bi. lii kat mooy li nga xam ne moo am ci diine bi. moo tax. yàlla dafa wàcc ci alquran lu bëri. yàlla wàcc ci alquran lu bëri. mais ñii. waaye ñii. gëm lii. ñii gëm lii. weddi lii. ñenn ñi weddi lii. ñii gëm lii. ñii gëm lii. weddi lii. weddi lii. te ku ci weddi fu mu doon rek. te que lii nga xam ne yàlla gëm loo nañu ko ku ci weddi benn bu mën a doon. sànku nga. sànku te dikkal na la. léegi bu boobaa nag yàlla génne na la ci ñi nga xam ne ay jullit lañ. si boso. maa ko mën a waxee. am na ñi nga xam ni. am na ñi nga xam ne. boo nee imam Seydou Sow wàllu la. boo waxee imam Seydou Sow wàllu la. wala imam bi doon jàng léegi xam nga wàllu la. wala nga wax imam bi doon jàng léegi xam nga du wàllu la. ñu daal ci daal di jóg. ñu daal di jéppati daal di jóg dem. te yàlla moo ci wax ci alquran ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wa lahum yaxzanun alladina amanu kan yattaqun. yàlla ka doon wax ci alquran ne kat ñi nga xam ne samay féete woo lañ amuñu lu ñuy ragal amuñu lu ñuy tiit ndaxte ñoom kat ñoom ñu ragal yàlla lañ. yéen imam Diallo alim la nañ ko toppatoo ñu commencé ci bët. nga wax imam Diallo alim la nañ ko toppatoo ñu commencé jóg di tiit ci bët. parce que ulama warasatul anbiya. te kat borom xam-xam yi nga gis nii yéen yàlla Muhammad de borom xam-xam yi ñoo ñi nga xam ne ñoo ko doon. ñoom ñoo doon yonent yi. ñoo doon yonent yi. ci wàllu xam-xamu wax. ci wàllu xam-xamu zaahir. kon ñooñu. kon ñooñu. ñu ngi gerte bu leen kenn màggal. ñu daal di wax ne ah ñoom daal bu leen kenn màggal. ñu jékki-jékki. ñu daal di jékki-jékki. dellu si waat. dellu si waat. ñu sëriñ bi jàngale ci daara bi. ñu ne sëriñ bi jàngale ci daara. mooy jàngale xale yi ñu jàng ndànk pour ñu kenn dégg leen. mooy jàngale daal xale yi daal seen yuux yi dafa bari. parce que ci nañuy jàng ndànk. parce que ci dérange les voisins. da ngay déranger dëkkandoo yi nga xam ne ñoom nga dëkkal. ñu ngi ñu bàyyi suñu diine benn xar benn mu gën. boobaa nag yéen jullit yi xam leen ne ñu ngi leen di bàyyiloon seen diine ji benn par benn teewu leen. kon loolu. kon loolu. waruñ ci sax may. waruñu cee may. discussion sax. di ci werante kenn. yow. yow. catholique bi. yow catholique bi. chrétien bi. chrétien bi. juif bi. juif bi. diineem kenn waajuroo ko. diineem kenn wàññiloo ko ko. wax ko bul jaamoo yàlla nii. kenn waxu ko bul jaamoo yàlla nii. ñuy jullit nag. ñi nga xam ne ay jullit lañ nag. Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. gëm Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. gëm alquran. gëm alquran. ñu bàyyiloo suñu diine. ñu bëgg a ñëw nag di ñu bàyyiloo suñ diine. ah parce que mbir. ndax waaw dëgg mbir. boo ñëwee ak indi ko ak doole. boo ñëwee indi ko ak doole. du dem. du dem. xam na xaar lay commencé. waaye nag par na xaate lay commencé. waaw léegi bu leen di fajar bu leen di nodd ci kaw parce que am na ñuy nelaw. léegi daal nodd di ngeen nodd fajar bu leen koy defati ndax am na ñuy nelaw da ngeen neexal seen i nelaw. foofu la commencé. foofu la njëkkee la commencé. maa ngi Thiès de. man maa ngi Thiès. maa ngi ci àll bi. xam naa lépp lu mu def. waaye nag lépp xam naa nu mu demee. fan la ñu mujjee. fan la ñu mujjee. ah non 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 2 heures nit ñi dañuy seet kenn war na ci kaw. ah déedéet 2 heures moom nit ñi dañuy ses bu ñu añee ba pare kenn warul nodd ci kaw. kon ñun ñuy jullit. doomu jullit. di doomu jullit. ay seetu jullit. di ay seetu jullit. nga war a am fulla ak fayda ci suñu diine gii. ñun ñii ñoo war a am fulla ak fayda ci suñ diine ji ñu yàlla jox. te diine bi. te diine bi. ñu lay jëriñ. ñun lay jëriñ nag. yàlla. yàlla. su la jaamu yàlla. suñ jaamu yàlla. ñàkk jaamu yàlla. suñ ñàkk jaamu yàlla. yokku ko wàññi. yokkul yàlla dara wàññiwu ko dara.
waaye ñun ñoo war a jaamu yàlla màgg mu kawe mi pour ñu am ay tiyaaba ndax kat bu ëllëgee mu nekk suñ tere àdduna ak alaxira nit dafa war a wax ñi fi nekk ñëpp ci tànt bi kenn ku nekk lii may wax man sëñ Cheikh na Cheikh Naama responsable nga ci lii may wax lan moo tax nekk ngeen gën gi xeet yéen ñi nga xam ne da ngeen di tere lu bon di digle lu baax te ba pare gëm ngeen yàlla. sànq kat ceeb ji bi amee bi wax na ko. yàlla kat dogal na ci yow nga jaamu ko waaye nag boo ko jaamoo yàlla ba pare wëlbatiku sa ñaari waajur nga rafetal ci ñoom lépp lu baax lu nekk dafa leen ko. ñoom ñaar la bokkul kenn bàyyi. waxul nga bàyyi yi defal papa ji bàyyi yaay ji waxul nga bàyyi ba yaay ji bàyyi papa ji ñoom ñaar ñëpp ngay defal lu baax. te ñu ko bëgg a commencé nii. te kat loolu ñu ngi bëgg a dindi loolu. daa yéen maa ngi gis. ñu génne benn nusra. ñu génne benn kayit. ñu wax ne alquran la boo xam ne gis na ko ci Algérie wala ban dëkk. ñu wax ne kat wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu amul. wa bil waalidayni ihsaanan amul. noonu la ñuy def. di dugal suñuy diine lu ci bokkul. di ñu jaxase suñuy xol. di ñu weddiloo yenn yi. bu yàggee nag xamal lu ñuy def dañuy dem ba dootuñu nekk ay jullit. waajur bàyyi barke kat ci bàyyi lañ koy jëlee lu tax moo tax yàlla mu màgg mu kawe mi moo wax ne sa yaay topp sa yaay nga soog a ñëw indi sa papa ci borom xam-xam yu mag yi nee nañu wax nañ ne yaay kat jigéen la dafa xiiboon ñàkk doole. dafa néew doole. yàlla moo ne la kat yaay ji dafa néew doole moo tax nan ko gën a toppatoo ndax néew doole. waaye. barke ci bàyyi lañ koy jëlee. waaye kat barke sa lépp bu baax ci bàyyi lañ koy jëlee. yaay bu tarbiyu jëkkëram. yaay boo xam ne tarbiyu nga sa jëkkër. doomam mooy gën ñëpp. sa doom mooy gën ñëpp. waaye doom bu toppatoo baayam. waaye doom bu wóor ci ko encore toppatoo baayam. dana am barke boo xam ne benn moromam du ko am. waaye sa yaay. amul doole. war nga ko boot. war nga ko toggal. war nga ko raamal. ndax néew doole gi mu néew doole. dëgg la. alquran yëpp leeral na. parce que rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. góor kat moom la yàlla jiital ci jigéen. Ali ibn Abi Talib. ci jamono. dafa am ñaari jigéen. yu wasin ci benn guddi. benn jigéen bi. am doom bu jigéen. beneen bi ci des. am doom bu góor. bi mu leen demee ci guddi gi. ki jur doom bu jigéen bi. maanaam ñoom ñu weccoo doom yi. kenn ki ñëw jël doomam bu jigéen tegal ko keneen ki jël doomam bu. benn jigéen bi moo jël doomam. ki jël doom bu jigéen bi. moo jël doom bu jigéen tegal ko ki jur doom bu góor. moo jël doomam bu jigéen tegal ki jur doomam bu góor. jël doom beneen jigéen bi. daal di koy féetale ak boppam. ñu werante ci suba si. borom xam-xam yëpp ñu fi tële. ñu daal di jaaxle. ñu ne ah ñun daal comme ñu laaj ñëpp jaaxal nañu Ali ibn Abi Talib moo ci des. siif yi dem ànd ak ñoom. ñu ne nañ leen def ci Ali ibn Abi Talib. ñu seet mbir mi nan la ko nar a attee. ñu daal di ñëw ci Ali. ñu ne lii de yomb na. yomb na. indi leen ma ñaari nen. ñu indi ñaari nen. mu bënn nen bi tuuri ci nen. mu bënnaat beneen nen bi des tuuri ci nen. mu ne benn jigéen ma rettal ma sa ween ba mu fees meew. mu ne beneen bi rettal ma fii ba mu fees meew. mu kole nen yi. ñu peese ko. benn nen bi gën a diis morom. mu ne yàlla mag dëggal la yàlla wax dëgg la. góor kat moom la yàlla jiital ci jigéen.
ne delloo doomu jàmbur bi te nga jël sa doom bu jigéen bee nga dem. jigéen bi daal jommi yéemu. jigéen bi daal di jommi yéemu. mun ko lii noo ko xamee. mu ne ko yow lii noo ko xamee. yàlla nee na rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. yàlla kat. moo gën a féete jigéen kaw. yàlla kat moo ne góor moo gën a féete jigéen kaw kon moo ko gën a dis poids. moo tax ci ndono muy jox góor ñaari kër ko jigéen benn cër. loolu moo waral nag bu ñu demee bay miraas di ci ndono ñu jël góor jox ko ñaari cër jël jigéen jox ko benn cër. moo tax góor di jiite. moo tax góor nekk njiit di jiite. sunu maam Hawa ñu defal ko ci faaru Adama alayhi salaam. moo tax suñu maam Awa ñu demale ko ci faaru Adama alayhi salaam. kon yëpp ngi ci xam-xam. kon lii lépp kat moom ci xam-xam bi. waaye feebar bi ñu am mooy lan. waaye feebar bi ñu am ñun léegi mooy lan. dañoo ragal. dañu noppi. dañoo noppi. dañu ragal liif. dañoo ragal ay liif. dañu ragal lacrymogène. dañoo ragal lacrymogène. dañu ragal ku ñu mere. dañoo ragal ku ñu mere. dëkkandoo day nekk sawet di def li nga xam ne jaaru yoon ñoom ñu jëlee doog ko wax. dëkkandoo day nekk sawet di def loo xam ne jaaduwul te li muy def du dëgg du yoon te doo ko wax. boo mel ne comme man nag di wax ñu ne Chérif Naama dafa tàng trop. boo melee ni man nag nga xam ne lu dëgg dama koy wax bu ñu nee Chérif Naama dafa tàng trop. bu ma noppee. te bu ma noppee. yàlla duma kooku duma dama man ak moom. su ëllëgee kat su ma noppee ci li muy def la nga xam ne dëgg du yoon su ma ci noppee ëllëg yàlla dina ko duma mais su ko dumaa di dem ci moom ne day wëlbati ko man mi nga xam ne gis naa ko te waxuma ko mu duma waale bi. parce que yéen itam mu ne xam nañu ndox bi. ndaxte kat bu boobaa dañuy nëbbu dëgg duñu wax dëgg. ba pare base bi ñu daan koy jàpp. ba pare nag ki nga xam ne li mu wax du dëgg ñu daal di wëlbati ko di ko soutenir ci ñàkk dëggam boobu muy def. dara defe ni. te axdari bi dafa wax ne. daa taxate maxluuqin fi suuqil xaaliq lu ma topp leen yàlla imam si bi ba yàlla bi xam ne moom sàkk fa dina ndax dañuy def ne jàngal ne bu leen topp ki nga xam ne dañ koo bind ba bàyyi ki nga xam ne dafa bind li mu digle ñu bàyyi ko foofu di topp ki nga xam ne dañ koo bind ba yàlla mere la ci loolu. démb kan maa ngi doon wax ci Kousana. kër imam Cheikh Ibrahima Aïdara. kër imam Cheikh Ibrahima Aïdara. ku nekk xam na waa kër Rasulillahi yàlla ci ñoom. ku nekk kat xam na waa kër Rasulillahi li yàlla def ci ñoom. kan moo ko jëfee. waaye nag kan moo jëfee lool. illa qalilun. néew ci ñoom. ñoo koy def. ndax lan. ndax lan. imam ba. imam ba. ful Chérif ba feeñ. ba gul Chérif ba feeñ benn yoon. Chérif bi feeñee. ndax kat bu Chérif bi feeñee. amaana moom li mu doon am doon. mën naa am bu boobaa kat li mu doon am ci nit ñi dootu ko amati. waaye jàngalekat xam-xam ba. waaye jàngalekat du xam-xam. bu xamee. bu xamee. bu ñu xamee. bu ñu xamee. lan moo nekk ci waa kër Rasulillahi. lan moo nekk ci waa kër Rasulillahi. am doomam ci Chérif ba la koy yóbbu ko yóbbu ci jàngalekat. nga am doomam ci Chérif ba la ko yóbbu doon ko yóbbu lañ jàngalekat. te li yàlla wax ci ñoom. ci yàlla wax ci ñoom. ci alquran. ci alquran. Seydina Muhammad wax ko ci ay hadis. Seydina Muhammad wax ko ci ay hadis. ñëpp a ko xam. ñëpp a ko xam. fii amul jaay. jaayil amu fi. ñëpp a jàng. ñëpp a jàng. Sénégal gi. Sénégal gi. ak Mauritanie. ak Mauritanie. ñëpp a jàng. ñëpp a jàng. même boo jàng. waaye yow mën koo jàng sax. sa baay ngi wax ngay dégg. sa yaay ngi wax ngay dégg. say dëkkandoo ngi wax ngay dégg. kon loolu. xam nga ne kat lépp loo def nag yaay responsabilité bi yaa ngi ndax yaa ko tey. kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk mbooloo Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. nañu taxaw xeexal suñu diine bii. ndaxte kat suñu diine bii. ni ko Chérif Ibrahima bi waxee léegi. ah ñu ngi jëm ci fi nga xam ne fii doy na waar. dëkk daal. boo demee ba nekkatoo di sarxe. gisatoo kenn ku yelwaan. bu yóbboo ba taw te xam ne dëkk boobu de barke amatu fa te lu baax amatu ko. nga toog weer. sa kër kenn du fa taxaw na fi sabilillah. nga toog weer. xalaatuloo génne dara joxe ndax yàlla tax. loolu doy na waar de. kon yàlla yàlla defal jàmm yàlla jàppal leen. ñaareel bi ci des. dafa am li nga xam ne. war nañ ci di bàyyi xel. loolu mooy lan. géeju yàlla gi. ak ni mu toll. bi àdduna sosoo ba tey. ñoo ngi napp ay jën. géej gi kat fa mu nekk déplacé wul de mu nga fa ba léegi jeexul. ba àdduna sosoo ba léegi. ndox ma jeexagul. te géej rek la. kon mayu yàlla subhanahu wa taala. waa léegi kon mayu yàlla mu màgg mu kawe moom. subhanahu wa taala. tudd naa yàlla mu sell bi yàlla mu kawe bi.
mayam. mayam. géej bokk. géej bokk. kon may yàlla ndax mun na yem Cheikh Abdou Khadre. waaw ndax kon mooy yàlla mën nañu gis Cheikh Abdou Khadre Jilaani. wala Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. wala Cheikh Ahmed Tidiane Chérif rek. wala Cheikh Omar Fouti. wala Cheikh Omar Fouti rek. wala Cheikh Ahmed Bamba. wala Cheikh Ahmed Bamba rek. wala Cheikh Gilla. wala Cheikh Galla rek. wala Mouhamed Fall Moutali. wala Mouhamed Fall Moutali. déedéet. dañuy root ñoom ñëpp. ñoom ñëpp dañuy root. seen i njaboot di root. seen i njaboot di root. jullit yàlla bi nekk ci xam jaamu yàlla di root. jullit yàlla ba nekk jabru xam di jaamu yàlla di root. imaam bi jàngale xam-xam te yàlla rek tax di root. imaam bi nga xam ne day jàngale xam-xam te jàngale xam-xam boobu yàlla rek moo tax muy root. kii xam ne bu amee dara joxam ci yàlla tax di root. ki nga xam ne bu amee wërsëgam joxe ko te yàlla rek tax muy root. te du ndax mukk may yàlla daal di te kat loolu taxul may yàlla dara jóge ci la. 124 000 prophètes téeméeri junni yeneen ak ñaar fukki junni yeneen ak ñeenti junni yeneen ñu tànn ci 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñu dellu ci tànnal 25 muy ñaar fukk ak juróom ñu dellu ci tànnal 5 muy juróom. waaw Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. li mu nekk yore. li mu nekk yeneen. nekk Habibullah. nekk soppe bi yàlla. est-ce que tere naa. ndax tere na. Ibrahima nekk waaw ndax tere na Ibrahima alayhi salaam nekk xalilullahi xaritu bi yàlla. est-ce que ñaar ñooñu tere nañu Moussa nekk kalimullahi. waaw ndax ñaar ñooñu li leen yàlla may noonu ndax nga tere na ne Moussa nekk kalimullahi di waxante yàlla. parce que may yàlla amul fu. ndax kat may bi yàlla xam leen ne amul frontière. kenn du ko baare. te du jeex nag. loolu moo tax nag man ma bëgg. ñun xaadir yi. ñun tijaan yi. ñun murid yi. ñun laayeen yi. ñun tarixa yëpp. ñu bu ko defee ñun ñeent ñu ma lim nii kenn ku ci nekk ne nangul sa morom ne kat am na cër boo xam ne yàlla moo la ko jagleel may la ko nga nangul ko yàlla. parce que géej la. ndaxte kat yàlla géej la. ku nekk ci ku nekk day root. ba doyal. ba ngay root root ba doyal. te kat géej gi du wàññeeku tey du yàq sa bopp dara. ba am na sosoo ba léegi fa géej nekk fa la nekk may yàlla fa mu nekkan fa la nekk. waaye li gën a yéeme géej ak yaatuwaay. waaye li gën a yéeme géej ak yaatuwaay. jën bu fa nekkoon. jën ba fa nekkan. maam Adama ba léegi. maam Adama ba tey. ñëpp di lekk. ñëpp yi lekk. te taxul yàlla kenn. taxul yàlla jeexal jën ya de. ba tey jii rek ñu ngi lekk jën. kon yàlla mayam ay magasin ay coffre-fort du mas a jeex mukk fii ba yomal xiyaama. waaye nag li ñuy tere ñu tibb ñun tam. ñun xamal nañ mooy tere ñu tibb ci may yooyu. man daal di taxaw leen ne moom Cheikh Abdou Khadre Jilaani ne man li mu am man moom xam naa ne moom mënu ma ko wax moom. moo ko xalaatee rek. bu ma ko xalaatee rek. dootuma am man. courage. dootuma am ci yàlla lool. dootuma am ci yàlla lool sax man jëlee naa. bés dégg ngeen nee na bés bu xalaatee rek ne man kat Cheikh Abdou Khadre Jilaani bii li mu am man du ma ko am nee na bu ma ko xalaatee rek man léegi loolu mu am woon dootuma ko am ci yàlla. wala si maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bii mu am du ma ko am. wala sama maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif lii mu am ci yàlla man du ma ko am nee na kat bu boobaa man lam am ba ko yàlla may man dootuma ko am ci yàlla. lan moo tax. yàlla ne yàlla dafay jël wërsëgu dafay wërsëgal jaam ci lu tolloo njortam njort mooy indi mbëgg yàlla da koy wërsëgal ci lu toll noonu. Cheikh Saad dafa dem ba tollu foofu moo tax mu am li mu am dafa ne bu fekkee ne sama baay daw na ma dàq na ma maanaam génn ci man sori na ma ndax samay bàkkaar yi nga xam ne kat yàlla def na ko ci man dogal na ko ci man ma dem ci sama maam Seydina Muhammad mu dàq ma ne ma yow du ma yaram ndax ay bàkkaar yoo xam ne kat dafa làqu ci man ak yenn bàkkaar yoo xam ne dafa feeñ loolu mooy tawhid bu boobaa de man Cheikh Saad bu kiituma de ndax kat buntu bi yërmande yàlla ubbil na ko nag bépp jullit loolu mooy wakkilu ci yàlla loolu mooy tawhid
ñoom kat ay jaamu yàlla lañ man mii itam jaamu yàlla la. moom Seydina Muhammad yonent la. waaye nag bu fekkee ne ramu ma bu fekkee ne sama maam Seydina Muhammad ramu ma jiituma ci loolu de ndax kat buntu bi nga xam ne mooy buntu tedd nga yàlla ubbil na ko bépp jullit. kon bu ñu eggee foofu. egsi nañ ci maanaam egsi nañ. parce que dama wax ci biir kaw la. ndax dama wax bëri ci biir kaw la. ma ne am na ñeent. benn wàll yu mosu fee indi lool ku dul Cheikh na Cheikh Saad. bàyyam Cheikh na Cheikh na Ba indiw ko bi. Cheikh Abdou Khadir Jilaani Sultaan Awliya indiw ko. muy ñeent. ñaari kat yoo xam ne ñu ko ca kaw la. waaye ñaari ci des nag fii laa ko wax. mooy wàll yu bu njëkk bi. bi bind leetar yàlla mu màgg mu kawe bi. tey boo ko waxee. am na mbokk yoo xam ne wax dëgg. maanaam am na mbokk yoo xam ne gëmuñu tasawuf muy yoonu sofiyanki. gëmuñu xam-xamu aqiqa. dañuy weddi loolu. moom dafa toog moom Cheikh na Cheikh Saad Bou. ci jamono benn gouverneur français bu ñuy wax Kaplan. jamono boobu la nekk jamono bu metti bu naqari. ñëpp di bind gouverneur pour mu jàppale leen. benn naar ñëw ci moom Cheikh na Cheikh Saad Bou. ne ko Cheikh na. ne ko kilifa diw kilifa diw kilifa diw bind nañ ci lettre ci tubaab bi ba tubaab bi jàppale na leen. te kat ñun dañuy fay impôt comme ñoom. kon Sénégal bind lettre ñu jàppale la. mu ne ko déedéet. mu ne ko man Cheikh na Cheikh Saad Bou rus naa bind tubaab ab lettre. te yàlla mii nga xam ne kat moo sàkk tubaab bi nekk. te tubaab boobu nag di leen jàppale yàlla la yaakaar. man mii nga xam ne nag jullit laa. tubaab bi mënumaa gën a gënam yàlla man mi nga xam ne du jullit mënumaa gën a gëm yàlla ba yaakaar yàlla te man mënumaa yaakaar yàlla. xam nga wàllu yi dañoo doy waar. mu ne ko bàyyi sa wax bi man danaa bind sax yàlla leetal nag. naar bi nekk di naar yoo xam ne yii bëggu ñu wax Seydina Muhammad mu daal ne ci yàlla man de jommi naa sëriñ bi de nee na day bind yàlla leetal. naar yi ne jamono boobu bëggu ñu woon wax Seydina Muhammad naar yi daal di départ nag wuti ay xabaar ci seen Cheikh Saad ñu ne ko ah ñun de Cheikh na dañoo dégg ne yow kat da ngaa bëgg a bind yàlla leetal. mu ne ko loolu yàgg na bind naa ko mu daal di ne ko ana kayit bi ñu xool mu ne ko man bind naa ko sama kat mu ne dama ne. min al aajizi al muhtaaj. lettre bii may bind day mu ngi bàyyeekoo ci ku tële ki te am ay soxla. nekk nit ku ragal nag ba pare nag ñàkk nag. jëm ci nag buur yi nga xam ne moo bind te mooy borom mbir yi. wal xam ci say xéewal yow yàlla. sa xéewal yi ngay def yàlla yow yàlla. man ku ñàkk laa te xéewal yooyu man soxla naa ko ma seen a seet sax. te kat yow mii ma bind lettre bi yow yàlla suñu borom. yow yaay ki nga xam ne dégg nga woote bu ñu woote ca kaw te dégg nga woote boo xam ne dañ ko woote ci suuf.